waxee rek ci dégg-dégg xam ngeen fi ma waxee fan la dama fixé cadre global bi ñun fayante wuñu dañu ne justice dërëmu askan wi ku ko jël def ko naka sudul noonu ak ku faat bakkan fii ci biir askan wi ak yeneen yu ni mel faw rek justice jaar ak ñoom fi mu war a jaar ak ñoom man de bu loolu amul yéen ñëpp laay wax nag bu loolu amul bu kenn joxe dërëm ci presse bi bu kenn fay impôt bu kenn def dara bu kenn joxe dërëm ci plan de redressement bu kenn fay l'impôt bu kenn sonn bu ñu woote ba ngeen uyu si parce que nag lii dafa yomba te buñ ko bàyyee nag mun naa la wax ne suñu biir dina am ñoo xam ne dinañ def lu ni mel faaw rek ñu def justice ba nga xam ne ëllëg kenn dootul ñeme def lu mel nii justice boobu nag ay magistrat moomuñu ko la justice appartient au peuple sénégalais moo tax duñ ko bàyyee kenn duñ ko bàyyee ab magistrat mu toog nit mu foog ni ci bureau bi mu tëju moomam dossier yi lu ko neex mu def ci duñ ko bàyyee ab avocat duñ ko bàyyee président de la république duñ ko bàyyee premier ministre la justice appartient au peuple xaalis bu ñu sàcc peuple bee ko moom et la justice se fera inchallah kon ñu ngi leen di demander ay effort ndax effort yooyu moo ñuy permettre ñaari at ñetti at ñu teg Sénégal ci raay yoo xam ne ilaa yow mi diin buñ ci boolee jub ak jubal ak jubbanti ak vision bi ñu am te loolu yéen a ko moom yéen ndaw ñi bu leen nangu kenn foqati loolu ci yéen a ko moom li fi xew bëri na tey diggante woon nañu ak yéen ba ñuy nekk ci opposition ne leen faw rek li nga xam ne alalu réew mi la te ñu joxe ko ci anam yu dul yoon ñu renégocier ko téye ko suñu loxo bi ñu toogee ba léegi bokk na ci li ma gën a yitteel ma ciy liggéey ak comité bi nekk primature di ci rendre compte président de la république te mën naa leen wax ni loolu waxtaan spécial bu may def la bu jotee ay milliards yi milliards la ñu delloosi ci loo xam ne ñoom jaxewoon nañ ko ci anam bu dul yoon. ma yëgal leen nag nii xam ngeen yàgg naa wax ci pétrole ak gaz 2016 ma bindoon ci ab téere boobu bokk na ci leen merloon ba ñu dàq ma ci sama liggéey 2016 mu amoon rapport boo xam ne inspection générale d'État defoon na ko ci jamono jooju yéen ñëpp déggoon ngeen ñu wax rapport boobu ma bindoon ko ci sama livre bi waaye ñu fexe ba rocc ci rapport boobu muy lu garaaw a garaaw a garaaw lu toll ni inspection générale d'État ñu rocc ci ab rapport inspection générale d'État bi nekk présidence de la république ay kàngam daje fa ñu def liggéey boo xam ne bu mucc ayib ñu dem retirer rapport boobu yëpp ci circuit bi ba pare suul dossier ba ma leen di yëgal nag ni bi ñu toogee ba léegi maa ngi woon ci tànku rapport boobu ci kattanu yàlla jot naa ci rapport boobu am na ñoo xam ne ndax rapport bi la ca
ñi nekkoon ci nguur président Ablaye Wade def wax na ko ba mu leer nañ waaye la ca waa nguuru Macky Sall def feeñal na ko ba mu leer nañ moo tax ma ne tey am na ñoo xam ne duñu nelaw ndax rapport bi wane ne suñu pétrole ak suñu gaz nga xam ne wax naa leen ko depuis 2016 ay Sénégalais yu bëri wax ko ñu xeex ci rapport boobu wane ne naka la ñu def ba sàcc suñu pétrole suñu gaz joxe ko ci anam goo xam ne du intérêt réew mi bind naa nag bi ma ko jotee bind naa président de la république jox ko benn copie ci rapport wax ko nag lañ ci war a def te dinañ ko def mooy faaw rek justice def liggéeyam ba ñuy jaay suñu pétrole ak suñu gaz ñëw la yoo ak sénégalais yi waaye rapport boobu war nañoo may ñu toogaat ak ñi nga xam ne tey ñoo yor suñu gaz ne leen ni ñu leen joxee mbir mi baaxul faaw rek ñu toogaat dellu si waat ci géew ñu waxtaan ba intérêt Sénégal ñu sauvegarder ko ci lii. mu des nag yeneen yi nga xam ne am na yëpp ngeen gis ko yéen ñëpp xam ngeen ni. tappale ñu def ak caaxaan ñu def ba empêcher sama candidature man Ousmane Sonko ñu ngi ko teg ci rapport bi ma waxoon IGF def ko ci li jëm ci Mame Mbaye Niang ñoom ñëpp ñu ne rapport ba amul ki ñu jàpp démb def ko bracelet électronique ban rapport lañ ko jàppee rapport bii lañ ko jàppee yàlla du seetaan lu dul dëkk rapport boobu tey mi ngi ci tableau le président du collège des juges d'instruction ci rapport boobu la ñu convoqué Pape Malick Ndour ci rapport boobu la ñuy wër Mame Mbaye Niang mi dem ràqatu ci Canada ñoo ne woon rapport boobu amul cour suprême conseil constitutionnel cour d'appel ñëpp dañu def complot pour bañ a nekk candidat ne rapport ba amul te rapport boobu ci la ñuy tëjee ay nit tey lan moo gën a ruslu lii ci réew mu mel ni Sénégal lan moo gën a ruslu lii ci réew mu mel ni Sénégal te les mêmes ñoo fi toog ba léegi jàpp ni mun nañu wéyale seen i complot ak seen i tappale waaye bu ñu yaakaaree nañ leen ci seetaan loolu jeex na ci Sénégal kon ñun justice lañu wax tappalekat yi génn naan ay vengeance ak pardon lu ñuy pardonné lan la ñuy pardonné ñi ko wax ñëpp mooy ñoo xam ne démb ñi ngi taxawoon jàkkaarloo ñu di ñu xeex tey ñu fat leen ci pouvoir ñu ne ñoom ñooy góorgóorlu pour ndax président Bassirou pour ber ko ne ko bul topp Ousmane Ousmane dafa bëri ay Ousmane vengeance sa bëgg ñooñu amuñu place suñu biir waruñu exercer responsabilité suñu biir ñooñu wutuñu waa Pastef ñooñu duñu patriote ñooñu duñu allié bu sincère am nañu ay alliés yu sincère ñi ngi fii toog ci bâche bi am nañu ay alliés lu loyaux ndax allié bu loyal du seet nooy tàqalee Sonko ak Diomaye kooku seytaane sax moo la tax gis nga ñi gën a sonn tey pour jouer à la division bu dee ñu ngi suñu biir ñaar ñi ci gën a sonn bokk seytaane yi gox